xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 luñ daal di may kii di Alioune Sall ak jabaram bii di Aïssata Sall akub liberté provisoire daal di nay jur akub jàppante bu daal di jaar ci diggante ñaari chambre yu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier si li ni mel magistrat instructeurs yi ñoom ñoo daal di may akub liberté provisoire jëmale ko ci jëmm kii di Alioune Sall ak jabaram bii di Aïssata Sall ginnaaw ba ñooñee dugalee akub caution bu daal di toll ci 240 millions de francs CFA waaye li ni mel nag neexul woon yeneen magistrat yu daal di nekk ci parquet financier ci biir pôle judiciaire et financier ñooñee ñoom seen sàkkuteef moo doon kookee di Alioune Sall ak jabaram bii di Aïssata Sall daal di dugal xaalis bu toll ci 500 et quelques millions de francs CFA comme caution ñoom ne kii di Alioune Sall tant que moom ak jabaram bii di Aïssata Sall tant que dugaluñ somme bu toll noonee ci xaalis kenn warule naa daal di may akub liberté provisoire li ni mel nag mën naa daal di sabab magistrat yu daal di nekk ci parquet financier daal di dugal akub recours ngir ñu daal di neenal luñ daal di may akub liberté provisoire kii di Aïssata Sall ak Alioune Sall ci biir chambre d'accusation bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier ci fàttali rek kookee di Alioune Sall ak Aïssata Sall daal di nañ leen di may akub liberté provisoire waaye nag dañ leen a daal di mettre sous contrôle judiciaire maanaam chaque weer bu yàlla daal di sàkk dañuy daal di dem ci juge d'instructeurs yi daal di fay signer waaye tamit ñooñee dañ leen a daal di tere ñu génn ci réewu Sénégal lu dul dañoo daal di am ak autorisation yi nga xam ne juge yu daal di nekk ci biir pôle judiciaire et financier ñoom ñoo leen ko daal di jébbal donc kii di Alioune Sall ak jabaram bi donte daal di nañuy am akub liberté provisoire waaye nag ñoo ngi ci akub contrôle bu strict buy bàyyeekoo ci yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.